alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala mbokk yi ñu dellusiwaat incha allah ànd ak yéen ak suñu téere Itxaafu Sunni bi kashfi shubahil ixwaani fas yéene jël suñu juróom-ñaareelu jataay nekkoon ci ñaari jataay yu mujj yi ci ñaari masala ñu jëkk ci tomb bi nga xam ne mooy tomb juróomeel di tomb bi mujj nekkoon diggante al ixwaan wa rafida bi ci des nekkoon diggante al ixwaan wal yahudi wa nasara benn bu ci nekk ñu ci doon tegtaloo ci qaacida bi nga xam ne alimam Ash-Shaatibi indi na ko te mbokk mi doon jéema layal al ixwaan al muslimun indi woon ko ngir wax ñu bala ngeen di wax ci kuréel yi na ngeen xam qaacida bi te mooy comme niñ ko leerale woon nga wax ni kuréel gi firqa la xaarija ala al firqa an naajiya day fekk mu wuteeg moom fi maanal kulliyin wa qaaidati min qawaidi sharia comme niñ ko leerale woon moon kon kon al ixwaan wute nañu qaida bi ci wala wute nag al firqa naajiya ci maanan kulli ci seen relation bi ñu am ak rafida wuteeg alquran ak sunna ak dëppoog as salaf as salih ci seen relation ak yahud ak nasara wuteeg alquran ak sunna ak dëppoog as salaf as salih kon ñetteelu masala bi ci tomb bi ba tey dañuy wéyal rek di indi ay shawahid ay amsila ay wuute yoo xam ni bàyyi ko ne ci jamaatul ixwaan al muslimin ak ñi nga xam ne ahlu sunna ci lu leen di génne ci mbooloo moomu tàbbal leen ci mbooloom ahlul bidaa def leen kuréelu bidaa loolu dañ koy wax tabax ko ci wuute goo xam ni seen magi njiit comme Hasan al Banna comme Sayyid Qutb comme al Qaradawi comme al Mawdudi ak ñeneen wuute nañ ko maanan kulliyin ak qaacida min qawaacidi sharia al kulliya te mooy wuute gu ñu wuuteeg al aslu fi wujubi muwalaati saxaabati kullihim bil xubbi wa duaai lahum bil xayr loolu aslu min usuli ahli sunnati wal jamaa ngir nga bokk ci mbooloom ahli sunna wal jamaa danga war a farek saxaaba yi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di loo xam ne alquran daf ñu caa woo yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wooñu ci saxaaba yi seen bopp ci seeni wax am lu koy tegtale naka noonu ñu ñëw seen ginnaaw ila yawmina hada min ahli sunnati wal jamaa danga war a farek ñoom waaye yàlla melal na ñi nga xam ni dañoo ñëw ginnaaw saxaaba yi te jaar seenu yoon naka lañuy mel mais dañ leen di ñaanal njëggal di ñaan yàlla seetal seen xol ci li nga xam ne moo di mbañeel loolu tax ci al aqida al wasitiya ila cheikh al islam ibni taymiyata rahimahullah daf caa wax ni wa min usuli ahli sunnati wal jamaa سلامة قلوبهم وألسنتهم لأصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم كما وصفهم الله به في قوله تعالى والذين جاءوا من بعدهم يقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم ak ñeneen ñu dul moom ci borom xam-xam yi lislaam ñu bare bari ci seeni téere ci wàllu aqida ñu toxal ca asl bi wax ci saxaaba yonente bi sallallahu alayhi wa sallam lu rafet ak lan ma war xeet wi ñu jëflante ko ak ñoom
mu ni bokk na ci cosaani ahli sunnati wal jamaa muccuk seeni xol ak seeni làmmeñ ci ñeel saxaaba yonente yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam comme ni leen yàlla melalee ñoom ci wax gi mu wax ni walladina jaau min baadi ñëw seen ginnaaw te jaar seen yoon ñoo melokaan yi yaquluuna dañuy wax rabbana yow suñu borom igfir lana jéggal ñu wali ixwanina ak suñu mbokk ya allazina ñi nga xam ne sabaquuna jiit nañ bil iman ci ngëm ñooñee nga xam ne yàlla mi doon wax ci ñoom ni fa in amanu bi misli ma amantum bihi faqad ihtadaw wala tajal bu def fi qulubina ci suñuy xol xillan mbañeel lilladina amanu ñel ñi gëm nga xam ne fi moom am la waaye ñee ñoo ci gën a yell mooy nga setal sa xol ci mbañeel ñel leen rabbana yow suñu borom innaka naka yow raufun yow ñëwantaa kon bu mag bi rahim yow yërëmaa kon bu mag bi kon lii mooy melokaanu ahli sunnati wal jamaa melokaanu ñi nga xam ñu ñëw ginnaaw saxaaba yi lii lañ leen di dencal ci seen xol ci cofeel ci di leen ñaanal lii di ñu yërmande borom bi subhanahu wa taala ñuy dolli ci loolu beneen asl boo xam ni ahlu sunnati wal jamaa dëppoo nañ ci te mooy aslu wujubi limsaaki amma shajara bayna alsaxaaba min alfitani bacda rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam di beneen asl boo xam ne mënees na cee sukkandiku waat pour génne al ixwaan al muslimun ndax ñi nga xam ne ñooy seeni kàngam seeni njiit seen magi njiit ñi nga xam ne dañoo far ak ñoom te atte bu ñu leen jox leen ko ndax yàlla ma wax ni wa man yushaqiq rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi ghayra sabili al-mu'minin nuwallihi ma tawalla ku fareek njiit yi nga xam ne lii mooy seen pas-pas lii mooy seeni wax ci saxaaba yi dañ lay faret féetaleeg ñoom jàppale nga nekk seeni farando atte bu ñu leen atte jox la ko kon ngay gis ni lii ñaari cosaan la yoo xam ne bu ci nekk ñoom dañoo wuteeg seeni xol ak seeni xalimaak seeni làmmeñ muccut ci saxaabi yonte bi sallallahu alayhi wa sallam ñàkk caa mucc nag dafa yóbbaale asl bi mooy kon ñoom lam yumsiku amma shajara bayna saxaaba min al fitan loolu ahlu sunnati wal jamaa dëppoo nañ ci bal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni ida dukira ashaabi fa amsiku bu ñu tuddee sama saxaabi na ngeen tey seen làmmiñ ma bu leen wax ci ñoom lu ñaaw li loo xam ne at-Tabarani génn na ko fi al-Mu'jam al-Kabir ci xadis Sawbaan ñëw ci xadis Abdullah ibn Mas'ud al-Albani wéral na ko ida dukira ashaabi fa amsiku kon cosaan la boo xam ne ahlu sunnati wal jamaa dëppoo nañ ci nga koy fekk ci seeni téere yi nga xam dafay wax ci wàllu pas-pas Cheikhul Islam Ibnu Taymiyya rahimahullah moom it indi na asl bi comme ni mu indeele toftala ci min usuli ahli sunnati wal jamaa mu wax ci ne wa yumsikuuna amma shajara bayna saxaaba al imam Ahmad rahimahullah boole na ñaari asli yëpp ci téereem boobu di usulu sunna tudd leen wax ni wa man intaqasa ahadan min ashaabi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam aw abgadahu bixadathin kaana minhu aw dakara masaawi'ahu kaana mubtadi'an xatta yataraxama alayhim jamiican wa yakunu qalbuhu lahum salima nee na koo xam ne wàññi nga kenn wut nga wàññi mbooloo de waaye kenn rek koo xam ne leer na ni huwa min ashaabi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam nee na wa man intaqasa ku wàññi ahadan kenn min ashaabi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ci sahaabi yonente yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam maanaam wàññi ko ci ay wax kitaabatan aw nutqan moo xam da nga ko bind moo xam da nga ko wax salaam yi nit ñi dégg aw abghadahu wala nga bañ ko su boobaa yow lii seex bi waxoon salaamatu qulubihim mu cooc li dëppoog loola li dëgëral loola aw abghadahu bi hadathin kaana minhu ci xew-xew boo xam ne amoon na ci moom maanaam loo xam ni kuñ naan ab saxaabi defoon na ko ñu noppilooñ ci seeni njumte yow nga ñëw di tudd loola di ko xamal nit ñi
di mel ni ku koy wilipande mel ni ku koy jaxaseeg nit ñi mel ni ku bëgg a wàññi darajaam ci nit ñi aw dakara masaawi'ahu maanaam nga bañoon ko rek ngir loola wala sax ngay ñëw di tudd loo xam ni aw ñaawteef la wuñ koy askanale maanaam loo xam ni njuumte la rek loo xam ni axta la nee na ku def loolu de kaana mubtadi'an ab mubtadi' la maanaa xaraja min tariqati ahli sunna wal jamaa nee na xatta yataraxama alayhim jamian maanaa kenn du bokk ci ahlu sunna mucc ci bidaa lu may ni dafay ñaanal saxaaba yëpp yërmande comme li yàlla wax ni walladina jaau min baadihim yaquluun rabbana axfir lana wa li ixwanina alladina sabaquna bil iman wala tajal fi qulubina xillan lilladina amanu rabbana innaka raufur rahim loolu dafay làmboo ataraxum mooy tawassul bi bismillahi arrahim fi siyaaqi du'a li haula kon yaa ngi sàkkuwaale ci turam wi lamboo melokaanu raxma mu yërëm leen boole kook mu jéggal leen boole ko it mu ñëwante leen kon mu ne xata yataraxama alayhim jamihan kon ngir nga nekk min ahli sunnatul jamaa da nga boor a nekk kuy ñaanal saxaaba yi yërmande ak li nga xam ne moo di njéggal nee na wa yakuna qalbuhu lahum saliman loolu gën a leer ci li cheikh bi wax ni salaamatul qulubi nee na wa yakuna mu nekk qalbuhu xolam lahum ñel leen ñoom saxaaba yi saliman maanaam di mucc ci lépp loo xam ne si ni een la ci lépp loo xam ne si ni mbañal la kon al imam ahmad boole na ñaari cosaan yëpp mooy na nga muccal sa làmmiñ na nga muccal sa xol ci saxaaba yi waaye na nga muccal sa làmmiñ ci ay wax wala sa loxo sa xalima maanaam ci bind aw dakara masaa'iwahu kon dafay war an tumsika amma shajara baynahum ki nga xam ne mooy al imam al xumaydi ci téeram di usulu sunna daf ca wax moom it ni falan yumina ahadun kenn du gëm illa bil istigfaari lahum lu may di leen sàkkul njëggal fa man sabbahum ku leen ŋàññ aw tanaqasahum wala mu wàññi leen aw ahadan minhum maanaam ŋàññi leen ñoom ñëpp wala wàññi leen ñoom ñëpp comme ni ko raafid di def wala ñi gën a bari aw ahadan min wala kenn rek ca ñoom nga ŋàññi ko wala nga jëm ko wàññi fa laysa ala sunna kooku nekkul ci sunna wa laysa lahu fi lfayi xaqun amut ci alfayu muy fayul muslimin xaqun aq maanaam kenn du ko ci sedd nga xam ni dafay wane ni moom kooko daf ko takfir alfayu mooy alal ji nga xam ne jullit ñi danañ ko nangoo ci yéefari ci lu dul ñu jota xeex ak moom maanaam buñ xeexee ba ñu daw ñu nangu alal ji loolu ganima lañ koy tuddee waaye bu fekkee yéefari dañoo ragal daal di daw ñu jël alal ji boobaa loolu alfayu lañ koy tuddee loolu yàlla wax ni ma afa allahu ala rasuli min ahli alqura fa lillahi wa lirrasul wa lizil qurba wal yatama wal masakin wa ibni sabil maana min al muslimin mu ni axbarana bi dalika gayru wahid an malik bin anas xibaar nañu loolu lopp kenn bàyyi ko ci malik bin anas rahimahullah moom mi nga xam ni dañoo wax ni kafara arrafida istidlalan bi qawlihi taala li yaxiza bihum alkuffar ginnaaw bi mu waxee ci saxaaba yi ci seeni melokaan yàlla melal leen loolu ngir yéefar yi mer ci ñoom maanaam kon képp kuy mer ci saxaaba yi yéefar nga loolu tax mu tàmbalee wax ni falan yumina mu mel ni que mu dafa jël xalaatu al imam malik rahimahullah nga xam ne yëmut ci tabdin waaye daf ca boole takfir képp koo xam ni yaa ngi wax saxaaba yi ridwanullah alayhim naka sudul noonu wala nga leen di bañ wala nga leen di wàññi ki nga xam ne mooy alimam abu zayd al qayrawani rahimahullah ci muqaddimatu risala moom it ñëw na wax cosaan bi wa an laa yukara ahadun min sahabati rasul sallallahu alayhi wa sallam illa bi axsani dikrin wal imsaaku amma shajara baynahum wa annahum axaqu nnaasi an yultamasa lahum axsanu almaxaarij wa yudannu bihim axsanu almadahib maanaam bokk na ci al iman nga bañ a tudd bokk na ci al iman bokk ci sunna nga bañ a tudd kenn ci saxaaba yonent yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam lu may tudd ga gën a rafet lu may tudd ga gën a rafet
wal imsaaku nga téye sa làmmiñ amma shajara baynahum ci li xewoon seen diggante ci ay fitna ak matadi doomu aadama wa annahum naka ñoom axaqu naasi ñooy ñi gën a yey ci nit ñi an yultamasa lahum ahsanul maxaarij ñu sàkkul leen génn waaye ba gën a rafet maanaam ci seeni njumte jéem leen caa génne wutal leen ngànt maanaa an yultamasa lahum ahsanul maxaarij maanaam ahsanul azar wa yudannu bihim ahsanul mazahib jot ñoom gën ngaa rafeti ngir mi gën a rafet ci ngir ñu jot ko ci ñoom te loolu mooy li nga xam ne moom mooy li alquran sunna tegtale fa in amanu bi ma amantum bi faqad ihtadaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne xayru naasi qarni kon loolu lenn la ci ay nusuus ay texte yu bàyyi ko ci téere ahlu sunnati wal jamaa ci seen téere pas-pas ñi cay leeral cosaani ahli sunnati wal jamaa kon mu bokk ci seeni cosaan ñaari cosaan yooyu mooy muccuk xol ak muccuk làmmeñ ci saxaaba yonante bi sallallahu alayhi wa sallam waaye fareek ñoom maanaam ci sa xol fareek ñoom ci sa làmmeñ fareek ñoom ci sa xol ci bëgg leen fareek ñoom ci sa làmmeñ ak ci sa xalima di wax wala ngay bind ci ñoom loo xam ne si nii lu rafet la loolu mooy seenu yoon wuuteeg nag al ixwaan al muslimuun ñi nga xam ni dañoo def jëfi seen mbokk ya ñi nga xam ne ñoo di rafida dañ leeraloon ci masala bu njëkk ba al alaqa bi nekk muy relation bi am diggante ñoom ak ar rafida kon ñu daal di jam ñoom ñenn ci saxaaba yi yonante bi sallallahu alayhi wa sallam buñ ne al ixwaan yemuñu kon ca ña jam di njiit ya ndax ña jàpp ña jam jàppe leen ay kilifa nangu seenuk imaama ci diine dañuy jàpp ni kon ñoom diine ja ñu fas dañ ca d'accord dañ koo gërëm ndax nit ki li mu nekk te gërëmoo ko munoo caa ànd munoo jël kooko di ko def imaam lu baaxut dañ koy inkaar dañ koy bañ ku ko mën a wax donte ko jàppe kilifa la te bu defee naka sut noonu nga bañ ca ànd ñu xam ni àndoo ci waaye su fekkee dañ caa noppi duñu la dégg nga di ko inkaar bal su ko nit inkaar nga mer jóg mu jaral la lu ne comme li al imam ibn qayyim rahimahullah doon wax te ñu waxoon ko ci al muqaddima loolu day wane ni yow mi kat danga gërëm li ñu nekk atte buñ ko jox lañ la koy jox atte buñ ko jox lañ la koy jox kon képp koo xam ne min al ixwaan al muslimin lii mooy seen manhaj ndax seeni kilifa dañuy jam saxaaba yi te dégguñu leen ñuy inkaar loola te buñ ko inkaaroon sax continue di ànd ak ñoom duñu nangu loola ndax mbir la moo xam ni ku ko meloom da nga war a danc moom maanaam ñooñu doo yem ci inkaar leen rek te continue di ànd ak ñoom di leen jàppee ay loolu tanaqud la kenn du la ko nangul da ngay war a taxaw ci li nga xam danga caa war a taxaw lépp li nga xam ni ay warteef la te nekk loo xam ni la yatajaza boo defee leen bàyyi leen la nga jot a def du la jëriñ dara bokk na ci seen kilifa yi nga xam dañoo jàmm saxaaba yi ku mel ni al afgaani yi nga xam ne doonte moom moo jiitu sax xasan al banna waaye nit la koo xam ni xasan al banna dafa jeextalu ci moom ba daanaka fikrul ixwaan ci moom la ko jëlee ci li boroom xam-xam yi wax naka noonu al mawdudi sayid xutb xasan al banna nga xam ni dafa tagg moom xasan al banna téere bi nga xam ne mooy al adala al ijtimaiya di téere boo xam ne sayid xutb moom moo ko taalif mu wax ni haadihi afkaaruna lii suñuy xalaat la maanaam lam ca bind te téere la boo xam ni sayid xutb bokk na ci lam fa indi ci ay njombe mooy jam ki nga xam ne moom Usmaan bin Affaan radiyallahu anhu naka noonu ci tàgg téere sayid xutb la geneen kilifa ci kilifa ixwaan nekk seen juróom ñaareelu murshid di Mahdi Aakif nga xam ne indi woon ay waxam ci wax gu mu wax ci li war maanaam diggante ahlu sunna ak ar-rafida maanaam ci war a ànd ak bañ a taqaliko ak di woote ndimbal ci kii nga xam ni kuréel nga xam mooy xisbullah al-lubnaani ar-rafidi dafa wax moom ni inna kalaama sayid xutb lam yaxruj an fikri al ixwaan waxi sayid xutb génnul
li nga xam ni moo di xalaatul ixwaan. loolu ñu ngi ko doon wax ci jamono boo xam ne amoon nañu commencé di xaw a indi jeexi jaaxa ci mubaalaxa ak tashaddud goo xam ne am na ci Sayyid Xutb ci wàllu takfir, ba ñenn ñoo xam ne xëy na ñu ngi doon xaw a am jaaxle ci wàllu googu ndax critique yu ñu jëmle ci ñoom. moom mu wax ni Sayyid Xutb la mu wax waa ixwaan la génn ko, maanaam xëy na niñ koy joxee ak saraax bi mu ci am ñenn ñi amuñu ko, waaye nag loolu mooy seen xalaat ñoom ñëpp. Sayyid Xutb ko xam-xam na ne am na ay ibaara yu ñàkk kersa yu bon ci ki nga xam ne mooy Muawiya ak Amr ibn al-Aas min ashaabi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. kenn ku ci nekk am ay manaqib radiyallahu anhuma, melal leen ci li nga xam moo di nar, melal leen ci li nga xam ne si moo di naxe ak wor, ak li nga xam ne sax moo di naafiq ak corrompre, ak li nga xam ne moo di jënd diine nit ñi. kon mooy ay wax yu ñaaw yoo xam ne wax na ko ci saxaaba yooyu ci muxaadara boo xam ne Cheikh Ruhayli hafidahullah def na ko nettali ci ki nga xam ne mooy Jamaluddin al Afghani, nga xam ne comme niñ ko waxee ci moom la xalaatu al ixwaan bàyyi ko jaar ca sanal benn naamu tas ko, maanaam ku jeexitalu la woon ci ay mbindam ak i waxam. moom al Afghani wax na ci al xalifatu rasid di am Usmaan ibn Affan radiyallahu anhu ni jaa zamanu xilaafati Usmaan ibn Affan wa fi xilaaliha dahara atharatun xaasa lil umawiyin وفي زمن قصير من خلافة عثمان تغيرت الحالة الروحية في الأمة تغيرا محسوسا وأشد ما كان منها ظهورا في سيرته وسير العمال والأمراء وذوي القربى من الخليفة. mu ni jamono Usmaan dafa dikk, nee na ci jamono boobu ci diir boobu dafa daal di feeñ lii di asara muy égoïsme. mu ni rawati nag ñeel ñi nga xam ne ñooy al umawiyin, man daf leen jagleel ay privilège. kon kii gis nga mi ngi wax ci ñenn ci saxaaba yi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, moo xam muy lu ñu def wala lu ñàkk a def. saxaaba yi ku ca juum ba def naka sulu noonu yow dañ la téeloo sa làmmeñ, bul wax bul tudd, ndax dafa indi en jëmale ci kooka. ida dukira ashaabi fa amsiku la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. ahlu sunna dëppoo ci ni ñi nga xam ñooy ahlu sunna dañoo war a téye seen làmmiñ ci la xewoon, lu romb la nee na ci diir bu gàtt wa fi zaman qasir, ci diir bu gàtt ci xilaafak Usmaan taxayarat alhaatu ruuxiya fi umma taxayuran maxsuusan, maanaam état spirituel lu nit ñi, maanaam nit ñi daal seen yëg-yëgu xol, seen wàllu diine, maanaam seen diine daal nee na dafa soppeeku goo xam ni gu ñu teg bët la, goo xam ne da ngay làmb daj. mu ni rawatina nag ki gënoon a feeñe ci doxalinam ak doxalin liggéeykat yi ak njiit yi ak ñi nga xam ne dañoo jege xalifa yi, maanaam dafa fesoon ci ñoom lool ak soppeeku goo xam ne dañ ko soppeeku. Cheikh Ruhayli ba tey loolu lu mu toxal la ci wax al Afghani min al maraaji al masaadir al muwasaqa. mu wax ba tey ni an al Mawdudi wax na ci Usmaan ibn Affan radiyallahu anhu mu ni kaana al xalifatu thalith Usmaan laa yattasif bi tilka al xasaa'is allati utiyaha al azimaani alladaani sabaqaahu fa wajadat al jaahiliyatu sabilaha ila al nizaam al jamaa'i al islaami. mu ni ñetteelu xalifa bi di Usmaan nekkutoon di melokaanu yi nga xam ne joxoon nañ ko ñaar ñu mag ña ko jiitu woon te mooy Abubakar ak Omar. kenn waxulu ko lool xatta bu Usmaan aggut fa ñooñu àggoon ci ngëneel ak melokaan ak mat duy teggin ci moom muy wax loola kenn waxlu kenn sant ko bal la war mooy al imsaak amma shajar, al imsaak amma xadasa wa xasal, comme ni ñëwoon léegi ci wax al imam Ahmad aw abgadahu bi xadasin kaana minhu. am na wala amut lu ci mën a nekk duy teggin yow nga di ko wax, ngay wax ci kenn ci saxaaba yonte bi sallallahu alayhi wa sallam. mu ni moom melowut ci melokaan yi ñaar ñu mag ña ko jiitu woon. nee na loolu moo tax ak ceddoo daa di amaat ay bunt ak yoon tàbbi ci li nga xam ne mooy nizaamul jamaa islaami, maanaam ci mboolem islaam yi. nee na maanaam
islaam seen mbooloo daal di soppeeku ngir ni Usmaan melut comme na nga xam ne noonu la Abubakar ak Omar meloon. kenn waxlawu ko ci Usmaan du teggin du yar koo xam ni ay manaqibam leer na nañ ñi jullit ñëpp ci ñi nga xam si ne xam nañ li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ak lu mën a am ci moom ci manquet kenn matut maanaam du yell kenn di wax lenn loo xam ni am na ci moom. ki nga xam ne mooy al-Qaradawi wax ji li muy bon bon moom daf cee def commentaire dëgëral ko saxal ko tagg ci ki nga xam ne moom moo ko wax di al-Mawdudi. al-Qaradawi wax ni fanzur kayfa xakkama hada al-alaamatu al-kabir ala al-islaami bil-irtikaazi fi al-jaahiliyati mubakkiran mundu ahdi as-saxaabati wa taabiina wal atbaa. mu ne xoolal naka la àttee boroom xam-xam bu mag bi ci lislaam ci maanaam soobu gu mu soobu ci caddo ci lu teel depuis ca saxaaba yi ak attaabiin ak ñi nga xam ne ñoo seen ginnaaw. moom lii la wax commentaire ko ci waxi al-Mawdudi ji mu wax ci Usmaan léegi kon mu ñëw saxal ko ci loolu wane ni kon iqraar na ko àll na ci li nga xam ne mooy ñeenteelu masala bi ba tey muy tegtal bu ñu tegtaloo ci qaida bi nga xam ne moom la al imam ash-Shaatibi indi te mbokk mi di défendre al ixwaan indi ko ñu wax ne man des naa sukkandiku ci qaida boobu nga xam ni dañuy wax ni xujjatun alayhi la lahu pour boole mi nga xam ni ci la nekk di jamaat Ibaadu Rahmaan rawatina nag mbooloo mi nga xam ni ñooy seen njiit ñooy seen imam di jamaatul ixwaan boole leen ci kuréel yi nga xam ni sànku lañ génn leen ci kuréel gi nga xam ni moom la ñuy woowe alfirqa naajiya ba tey ana du ñu yem ci génne al ixwaan rek waaye dañuy génne wale mboole me loolu ñu koy tabax ci ni moom wuute na ak maanan kulliyan ci diin maanaam mbooloo moom di jamaat Ibaadu Rahmaan wuute na ak maanan kulliyan fi diin ak qaida min qawaidi sharia bi nga xam ne mbokk mi dafa wax ni deesut génne nit min al firqati naajiya illa bi muxaalafatiha laha fi maanan kulliyin wala deesut génne mbooloo min al firqati naajiya illa bi muxaalafatiha laha fi maanan kulliyin wa qaidati min qawaidi sharia. cosaan bi nga xam ne ñoom jamaa bi Ibaadu Rahmaan wute nañ ko ak al firqatu naajiya ci aslul walaa'i wal baraa aslul walaa'i wal baraa muy farek ñu nekk ci dëgg dañ ci nekk ci caaxaan ci seeni caaxaan. loolu fekkente ni dañoo jëllale nekk gi mu nekk moom jamaa bi di dox maanaam fil jumla ci li gën a bari ala manhajil ixwaan maanaam dañuy dox ci doxinu al ixwaan al muslimin comme niñ ko leer la woon ci al muqaddima. maanaam bu ñu jëlee loolu dañuy wax ni ba tey ñoom maanaam dañoo neenal asli bi ndax dañoo nekk di ñoo xam dañoo farandoog yoon yi nga xam ni ay yooni suufiyanke lañ ci ay wax wala ci ay jëf dañoo farandoog ñoom ci ay wax wala ci ay jëf maanaam ci di leen tàgg ba ngay gis ñoom sax comme kii nga xam ni moo waral risaala bi bind na ab risaala ci koo xam ni seyxun suufi di wax ay manaqibam te lii yell ci ab sunit mu jébaane ñooñu bañ a def sax li ñuy wax muwazana maanaa wax la nga xam ni mooy naka sudul noona wax la nga xam si moo jàkk kii moom deful loolu far daa wax lu rafet la bàyyi la ca des muy bidaa yàgg bokkaale yàgg caaxaan yàgg neen ya laa sakk ni kuy def loolu yu rawi julil bidaa wa yu rawi julli ahlil bidaa te yàlla dafa ne wala taawanu al ismi wal udwan ki nekk ci bidaa kon kenn waru koo dëgëral rawatina na nga noppi ca bidaam yooyu ak mbokkaalem yooyu dañ leen di dimbalit di farek ñoom ci ay jëf ci seen xew-xew yi nga xam ne ay caaxaan lay bidaa la dañ cee participer ci moral ak ci li nga xam si ni moom moo di matériel. kon seenu farandoo ak kuréel yooyu nekk na loo xam ne si ni du lu ñuy laam-laamee lu leer nañ te kenn amul sikk sàkk ci ñi nga xam ne xam nañ sunna
xam li yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nekkoon ak i sahabaam ni yoon yooyu yoon la yoo xam ne yu wàcc yoon yonente bi la sallallahu alayhi wa sallam waaye yoon la yoo xam dañ cee wàcce ku ànd ak ñoom dañ lay wàcce ci yoon woowu bokk ci yoon yi nga xam ne yu jeng lañ walif lii di as-siraat al-mustaqim walif lii di as-sunna an-nabawiyya di sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci mbir yoo xam ne yu bari la yoo xam ni du ca sikk sàkk lu may koo xamut wala koo xam ne si ni kuy rëy rëylu la mu daal di yell kon ci képp koo xam ne da ngay askanoo ci tawxiid ak ci sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nga dañ ci bokkaalekat yi dañ ci li nga xam ne si mooy seeni bokkaale ak seeni bidaa comme ni mu jiitoo woon léegi ñuy wax ci wala ci tomb wala masala bi nga xam ne si moo jëkk ci tomb juróomeel bi ñu wax ci diggante al ixwaan ak rafida ñu indi woon ay firnde yoo xam ne yu dëgër la bàyyi ko ci alxuraan sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak waxi borom xam-xami lislaam kon du dagan kenn di ànd ak ñoom lulul ci kem li nga xam ni dana mën a àggale ak laay biir ci ñoom ngir am ngant fa boroomam amaana loole mu nekk loo xam ne lu leen di jëriñ la ñu deltu ginnaaw ndax ñi jub ñëpp jaar ci yoonu sunna ci laayante biir googu rek ci lañ jaare ba jub jaar yoon yi nga xam mooy yoon jub su fekkee nag yow da ngay jaxasoo ak ñoom te doo wax la nga xam ne dañ caa nekk bal nga leen di dëgëral te ànd ak ñoom ci anam goo xam ne sax far day jafe nga wax la ñu nekk te du noona ndax comme niñ ko waxee woon anam gi ñi ànd ak ñoom bis bu ñu waxee ak ñoom ci seen ginnaaw rek buñ dikkateel rek ñu leen ay ca duñ leen fa may place fu ñu leen di dimbalee di leen dëgëral ci moral wala ci matériel kon képp koo xam ne da nga ànd ak ñoom te noppi ca la nga xam ne dañ caa nekk ci bokkaale bi la te weddi woo leen du ci ay wax du ci gàddaay la nga xam ne si nii ca lañ nekk su fekkee mënoo wax ci seen biir comme ni ko yonte bi sallallahu alayhi wa sallam waxee man raa minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi fa in lam yastati' fa bi lisaanihi fa in lam yastati' fa bi qalbihi boo bañee ci sa xol nag doo mën a toog fañ koy defee lu may dañ la caa ikrah dañ la caa forcé illa li darura waaye kenn forcé wala yaa jógal sa bopp gàdd say bagage dem yóbbu say matériel yóbbu sa alal dem participer te doo inkaar la fa nekk loolu musiba la loolu sore naag li alxuraan jàngale sore naag li sunna jàngale sore naag li nga xam ne ci la borom xam-xam lislaam nekk kon ku mel noonu dañ koy jàppee muy seen àndandoo muy seen morom lu leen ñeel ko lu dal seen kaw dal ci kawam dañuy gis nag ñi nga xam ne dañuy def loolu dañ leen di laye biir lu baree bari maanaam ñuy jéem a wax ci ay masaalih wane ni lii dañ koy def lil masaalih lii di wax ay nawazil di tudd al masaalih wa nawazil maanaam di wane ci seen wuute yooyu ñuy wuute ñu koy jéem a setal di wane li nga xam ne moo di am fiq di wane li nga xam moo di am xikma wane ni loolu lépp daal ñoom dañ ko teg ci fiq dañ ko teg ci xikma moo xam léeg-léeg ñu koy wax ci leeral wala ñu koy wax ci junj ñuy wax ni doonte da nga gis ci ñoom ñoo xam ni am nañ ay bind ay taalif yu ñu toxal jële fee ñëw jaxase boole wane ni am nga xam-xam bind nga taalif nga ak lu ci mën a nekk it loolu du leen lu may jàmm rek loolu moom ñu bari mën nañ ko loolu teg te lu ñoom ay boromi xam-xam lañu wala borom maanaam sagesse lañu amuñu xikma ndax mbir yi dafa leer nañ ñi ci ñi nga xam ne si nii ñooy ñi topp salaf ahlu sunnat wal jamaa ñoo gën a yey ci nit ñi ci am li nga xam ne al xikma al Fudayl ibn Iyaad dafa wax ni man jalasa maa saahibil bidaa faxdaru kuy toogandoog borom bidaa comme niñ ko doon waxee lu bari maanaam lu dul daruura lu dul lil maslaha raajiha lu dul nga ne koo xam da nga leen di laaye biir kese wa maa ala alladina yattaquuna min hisaabi min shay'in walakin zikra laallahum yattaquun nee na ku mel noonu faxdaru moytu ko wa man jalasa maa saahibil bidaa képp koo xam ne si da ngay toogandoog borom bidaa lam yu'tal xikma duñ ko jox al xikma leeral yi tax ñu ko indi léeg-léeg mooy ñoom dañuy wax ni yéen da ngeen di itlaq qawaid yi maanaam boo jëlee qawaid mel ni jàng ko dañuy jàpp ne yow déggoo ko xamoo kuyuut yi nga xam ne alxuraan daf koy indi xam nañ ko di ko wax waaye dañoo leer ni yéen ci anam gi yéen di indee maanaam defu leen ko ci fu ngeen ko war a defee maanaam kuyuut yooyu génnewu leen li nga xam ne muy masala juróomeel bi ñu wax ba tey nii manes naa sukkandiku ci qaidam bi mu ñu indil toxale ko ci alimam Shaatibi
ngir wax ni al ixwaan al muslimun wuute wuñu ak al firqa naajiya ci maanan kulli wala ci qaacida min qawaacid sharia. ñu wax ni kon manis naa sukkandiku ci qaacida bi ngir génne jamaat al ixwaan naka noonu jamaat ibaadu rahmaan ci kuréel gi nga xam ne al firqati naajiya tabax ko nag ci li nga xam ni day tabaxu ci seen qaacida boobu di qaacidatil maazira ci neenal gu ñuy neelal tere bokkaale ak digle li nga xam ni moo di tawxid bi nga xam ni mooy cosaani di li nga xam ni mooy jubluwaay bi tax yàlla subhaanahu wa taala bindu mbindeef yi yonante yi wàcce téere yi wax ci alxuraan ni wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'buduun bindu ma jinne nit lu may ñu jaamu ma wax ni wa maa arsalnaa min qablika min rasulin illa nuhi ilayhi annahu laa ilaha illa ana fa'buduun yónni musuma yónni benn ndaw lu may ni wax yu naa ko ni amul ku ñu jaamu ci dëgg lu dul man na ngeen ma jaam maanaam pour mu digal loolu xeetam waxit ni wa laqad arsalna rusulana bil bayyinati wa anzalna ma'ahum al kitaba wal mizan liyaquma an-nas bil qist ñoo yónni yonente yi boole leen ak ay firnde ma ay xujaj moo xam al kawniya wala shar'iyya wàccee ay téere boole leen ak moom wàccee téere boole leen ak ñoom naka noonu al mizan liyaquma an-nas bil qist ngir nit ñi taxaw ci li nga xam ne si moo di ak maandu te la ca jiitu di li nga xam si moom moo di tawxid al qist moo di maandu li jiitu ci maandu moo di tawxid safaanu al qist moo di al jawr wa zulm la ca jiitu mooy bokkaale mooy nga wutal yàlla ndend moom mi nga xam ni subhaanahu wa taala moo la bind wax na ni inna shirka la zulmun azim te nag jamaatul ixwaan ak ñi leen nuru ci jamaat yi nga xam ni ay mouvement la dañuy mabbu ci qaacida bi muy qaacidatul maxzira ñaari cosaan yu mag a mag di ñaari qaacida yoo xam ni qaacidatayni kulliyatayni ci qawaacid sharia ak ay usul ahli sunnati wal jamaa ñaari cosaan yooyu mi alwala wal bara nga xam ne jiitu woon na ñu wax ci aslul amri bi tawxid wa nahyi ani shirk illa fi lxaakimiya maanaam ñoom li nga xam ni mooy al amru bi tawxid aslun min usuli ahli sunna wal jamaa inda ahli sunna waaye ñoom ndax danañ dox ci aslu boobu déedéet dañ ko neenal duñu tere bokkaale ci anam gi mu ware waaye duñu digle tawxid ci anam gi ware comme ni mu jiitoo woon léeg-léeg dana am ci ñenn ci ñoom ñu koy def waaye ala wajhin mujmal ala tariq al ijmali aw ala tariq al ijmal maanaam lu ñuy tënk la loo xam ne ñañi war a dal seen kaw maanaam ñoo koy def ñoom seen bopp sax léeg-léeg danañ digle tawxid danañ tere bokkaale waaye du tee ñu koy def kon ñàkk koo xam ne doon maanaam dañuy jàpp ni moom rek mooy bokkaale nekku ne loolu rek la lañ jàpp ni mooy tawxid nekku ko amaana sax tawxid ba ñuy digle dafa safaanoog tawxid kuréel yi nga xam ne ñoo jàdd dañuy woote ci tawxid ba tax sax ñu neenal maanaam ñu def loo xam ne bokkaale al mu'tazila nga xam ni tawxid te ñoom mooy nafyu sifatillahi subhanahu wa taala loolu musiba la kon léeg-léeg am ñoo xam ne sax nañuy dégg tawxid baaxut waaye teewul dañuy digle tawxid waaye nit ki soo koy digal te li nga koy digal xamul mooy lan wala lam jàpp ni moom la du ko day daal di yelleew nga xam ko bu baax a baax faram fàcceel ko leeral ko kon day yell ci ab sunni muy leeral mbir yi di ko faram fàcce fuñ ko war a defee kon ñoom fi nga xam ni fa la ñuy diglee tawxid masalan al mu'tazili bu la woowee ci tawxid lam lay woo mooy nga neenal yàlla subhanahu wa taala ci ay melokaanam doo ko saxalal benn melokaan da ngay saxal tur yi rek mu nekk asma jaamida maanaam doo am benn maana su ko defee day daal di yell nga leeral al ixwaan al muslimun seeni kilifa lañu bind seen téere bu ñu waxee tawxid moom mooy tawxidullahi fi lxaakimiya soxla leneen yitteelu leen laa ilaha illa maanaam la xaakimi illallah kon ñoom daanaka loolu moo gën a nekk seen yitte waaye ñañu nekkal dëkk ak ñoom ñi bokkaale ci yeneen kuréel comme niñ ko waxee léegi dañoo jàppante ñoom comme niñ ko waxee ci kuréel gi ci seen diggante ak tur suuf yi ci seen xew-xew yi bi daak bokkaale dañ cey participer
te desu leen dégg ñu inkaar leen ca fañ koy defee waaye buñ génnee duñ leen mën a inkaar ndax bis buñ leen inkaaree ci biti buñ dellu si ëllëg des ñu leen may ñu dugg. loolu moo tax dañuy mujj noppi buñ leen inkaaree bu ne ci jëwlee doon maanaam wéet ak ñeneen ñoo xam ne xëy na danañ wax ci tawhid danañ inkaar ci biti ñu def loola li ñuy wax muzabdabina bayna zalika la ilaha ula wala ilaha ula kenn xamul foo xam ne si ni ñoom fa lañ fare dëgg-dëgg maanaam buñ inkaaree ñi bu ne ci jëwlee doon waaye ci biti publiquement fu mën a àggee ci ñu duñ ko def rawatina nag buñ demee ci ñoom di participer ci seen xew-xew yooyu kon nag seen ñàkk tere tawxiid tere li nga xam ne moo di bokkaale seen ñàkk digle li nga xam moo di tawxiid boo demee ci alxuraan da ngay fekk luy wane ni dafa wuuteeg yoonu alxuraan dafa wuuteeg yoonu sunna dafa wuuteeg yoonu ñi nga xam ne ñoo jaar ci yoon yi yàlla di wax ni lu'ina alladina kafaru min bani israila ala lisaani daawud wa isa bni maryam dalika bima asaw wa kaanu yactaduun kaanu la yatanahawna an munkarin faaluuhu labisa ma kaanu yafaluun rëbb nañu ñi nga xam ni weddi nañ ci bani israil ci làmmeñu daawud ak isa bni maryam ci mooy yiñ doon mooy ak jalgati yiñ doon jalgati maanaam sababu mooy yiñ doon mooy ak jalgati yiñ doon jalgati moo tax ñu rëbb leen bokkoon ci la ñu nekkoon di ko def mooy laa yatanahawna an munkarin faaluuhu daw ñu terante ñaawteef boo xam ne si ni def nañ ko yàlla ni labisa ma kaanu yafaluun la ñu doon def ñaaw na yàlla wax ni wasalu man alqaryati allati kaanat xaadirata albahr id yacduuna fi sabti id taatihim xitaanuhum yowma sabtihim shurcan wa yowma laa yasbituun laa taatihim kadalika nabluuhum bima kaanu yafsiquun wa id qaalat ummatun minhum lima taaciduuna qawman illahu muhlikuhum aw mucadibuhum cadaaban shadida qaalu macdiratan ila rabbikum wa laallahum yattaquun ni laajal waa dëkk ba nga xam ni dañoo nekkoon ci wetu géej ga bi nga xam ni ñoom ñi ngi doon jalgati ci bisub gaaw nga xam ni jën yi dañ leen doon dikke ci seen bisub gaaw ba nekk lu bari lool bu fekkee yeneen bés yi nag yi bokkut ak bisu gaaw nee na jën yi duñ dikk loolu nekkoon natt boo xam ne yàlla subhanahu wa taala moo leen ko natt ngir kàccoor ga nga xam ne moom lañ nekki woon maanaam mbugalum leen mbugal fii ci àdduna ngir tabaxaat ci meneen mbugal ndax ba mu leen teree ba ñu nekkee def kàccoor mu nattoo leen loolu daal leen di tere ñu jalgatiwaat tere boobu mu indi leen mbugal wa qaalat ummatun minhum lima ta'izuuna qawman illahu muhlikuhum fàttalilu ba nga xamee ni aw am mbooloo ca ñoom ñi ngi doon wax ña doon dégle naa leen lu tax ngeen di waar nit ñoo xam ne yàlla alag na leen nit ñoo xam ne yàlla mbugal na leen maanaam yàlla dana leen alag yàlla dana leen mbugal moo xam ne si ni mu tar la ndax lii ñuy def ñoom xamoon ñi ngi ci doon séentu la nga xam mooy mbugalum yàlla subhanahu wa taala ña nga xam ñoo doon digle daal ni maaziratan dañ koo def ngir am ngànt ila rabbikum fi seen borom wala allahum yattaqun amaana it ñu ragal yàlla maanaam suñu wax ji mën na leen a jëriñ waaw maanaam su leen jëriñu tamit ñun li ñu war a def ñu def ko rek maanaam bu ñu toog gis lii di munkar ñu koy def ñu noppi ci tamante waxta maanaam du indi benn lorange boo xam ne moom moo féete kaw bi ñuy def ñoom kon lii ay ayat la yu leer ci wone ni lu ñaaw la nit ki gis aw ñaawteef am man-manu dindi ko benn ci ay jëfam wala ci ay waxam te defut loola kon jullit bi saa yu gisee loo xam ne lu ñaaw la mu man koo dindi ci ay wax wala ci ay jëf na tànn la ci gën a yell mu def ko ci maanaam mu dindi ko ci su telee ñaar yépp mu daal di bañ loola ci xolam te moytu ko loolu soo ko booleeg yeneen texte yi nga xam ne dafay soññee ci diglu lu baax te boroom xam-xam yi boole lu ñoom ñaar ñëpp wax ni ci cosaani ahli sunnati wal jamaa lañ bokk
mooy ñoom ya'muruna bil ma'ruf wa yanhawna 'anil munkar dañuy digle lu baax di tab safaan. kon daf lay daal di jox ni képp koo xam ne da ngaa bëgg a askano ci mbooloom ahlu sunnati wal jamaa da ngaa war a taxaw sa kem kàttan ci cosaan boobu. doo am looy tànn am looy bàyyi, doo am loo cay xeeb am loo cay tuutal. yàlla neen yéen ñi nga xam ni gëm ngeen na ngeen dugg ci diina ji yëpp bu leen topp jéego seytaan ndax seen noonu la bu feesug noonu. wax ni yaa ayyuha alladina amanu duxulu fi silmi kaafa wala tattabiu xutuwaati sheytaani innahu lakum aduwwun mubin. su fekkee dañ la wax ne waru am lenn looy tuutal ci diina ji te fekk yaa ngi ko man, rawatin nag nga fekk la féete kaw ca lañ war a digle nga noppi ca wala lañ war a tere nga noppi ca. kon mbokk mi nga xam mi ngi doon défendre al ixwaan bay wax ni ñoom ñu ràññeeku lañ ci digle lu baax ci rab safaan, war naa xamal boppam ne al ixwaan moom nekkuñu ñu ràññeeku ci digle tawxiid tere li nga xam moo di bokkaale ci anam gi nga xam ne moom la yell, maanaam ñu defe ko ci anam gi nga xam ne noonu la ko ahlu sunna wal jamaa di defee te mooy faram fàcce lépp lu ñu war a faram fàcce ca digle ak ca tere ya. boo ñu nga nekk koo xam ni da ngay def li ñuy wax ijmaal, mooy tënk mbir yi rek fas ko ba yow ki ngay digal sax maanaa du xam ni moom ngay digal, day jàpp ne yow li ngay digle mi ngi koy def. ndax bu fekkee da nga wax weetal leen yàlla te mu jàpp ne mi ngi weetal yàlla, jàpp ne yow kon digaloo ko, wala boo xëy na danga koy fàttali rek. bu fekkente ni mi ngi bokkaale ngay wax bàyyi leen bokkaale te doo dugg ci yenn mbir yi nga xam ne moom lu muy def la te bokkaale la, benn loolu day wane ne yow xamoo ni loolu bokkaale yéen a yàgg moom yéen a yam, wala xam nga ko waaye danga koy daw ngir ragal mu mere la, ngir ragal li am seen diggante ci relation dog te yàlla yow sant la nga ànd ak ñëpp, bal daf la sant nga ànd ak ñi nekk ci dëgg. bu naa wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu, bi hablillah la wax na ngeen ci booloo, waaye waxut na ngeen booloo ci seeni jëmm te kenn ku ne yor la la soob ci ay neen ak i caaxaan. déedéet, loolu moom leer na nañ ñi nii yàlla daf ko tere. lam ñu maam sant ñu booloo ci mooy diineem ji, wa aqimu diina wala tatafarraqu fi, buñ ca tàqaliko waaye leneen lu dul loolu nag dañ ca war a tàqaliko. képp koo xam ne yaa ngay jàppi ca leneen lu dul diine yàlla ji daf lay tàqaleek diine yàlla ji. wa anna hada siraati mustaqiman fattabi'uhu wala tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili. bis boo fi bàyyee yoonu ahli sunnati wal jamaa fekk yeneen yoon yi nga xam ni ay yoon la yuñ sos ci diine, yoon yooyee danañ la tàqaleek yoonu yàlla wu jub bi, dana tàqale yoonu ahli sunnati wal jamaa. munoo teg sa tànk fee teg sa tànk fii muzabzabina bayna zalika, loolu munul nekk du lu yàlla gërëm, bal melokaanu ña nga xam ni ñu xam lañ. kon daal dafa yell ci képp kuy woote wa sunna ngay déglu lu baax te rep safaan tey faram fàcce mbir yi di leeral ba mu leer. yubayyinu allahu lakum an tadillu. yàlla subhanahu wa taala dafa jiital li nga xam moo di tawxid. ginnaaw bu ñu la waxee ne day yell nga boole lépp bañ a am looy tànn am looy bàyyi, xam nañu ni la féete kaw ca la ñuy digle moom mooy at tawxid, la féete kaw ca la ñuy tere mooy bokkaale. loo tax ci al xuququl ashara ko yàlla di tudd ci alquran surtout nisa, la mu jiital mooy digle tawxid teg ci tere bokkaale, doora indi leneen la nga xam ne moo ci topp wax ni wa abudullah wala tushriku bihi shay'a, doora wax wa bil walidayni ihsana ba ay ba jeex. kon yow da nga war a tàmbalee fi yàlla tàmbalee, digle tawxid tere lépp loo xam dafay safaan ak moom ci xeeti bokkaale. alquran li ci njëkk a ñëw ci téere bi mooy digle tawxid, maanaam ci ndigal yi li njëkk a ñëw ci tere yi mooy tere bokkaale. ndigal yi yàlla dafa ne yaa ayyuhan naas ubudu rabbakum, loolu mooy li yàlla njëkk a digle ci téere bi ca kaw. li mu njëkk a tere mooy bokkaale, wax ni fala taj'alu lillahi andaadan wa antum ta'lamun. yàlla kon jullit bi nga xam ni dafa bëgg a bokk ci yoon wi nga xam ni ci la ahlu sunna nekk,
mu xam loolu bu baax taxaw ci taxawaay bi nga xam ne si mooy yàlla bañ a jóg di sàkku maanaam nit ñëpp booloo li ñuy tudde ñoom tawxiidul kalima loolu mënul nekk mustahil tawxiidul kalima mënul nekk illa bi kalimati tawxiid loolu ku koy jéem yaa ngi jéem loo xam ne mu xaal la ndax ñi nekk ci dëgg moom duñu mën a ànd ak ñi nga xam dañu nekk ci caaxaan te ñi nekk ci caaxaan tamit li nga xam ni mooy lu naturel donte léeg-léeg ñuy jéem a booloo mooy mënuñu ànd ndax kenn ku ne la nga nekk su wuteeg la keneen ka nekk donte yéen ñaar ñëpp ci caaxaan ngeen nekk yéen kenn ku ne dana tànn moromam ci kaw dëgg waaye nag dana tànn boppam ca kaw keneen su fekkee la ñu nekk bokkut donte ñoom ñaar ñëpp ci caaxaan lañ nekk taxsabuhum jamian wa qulubuhum shatta loolu la yàlla wax kon faw ñu delloo ci xel yi mooy tondiku topp bànneex jéem a jàng tawxiid delluwaat ci téere boroom xam-xam yi bañ a nekk di yittewoo téere ñi nga xam ni seen mën xaj baaxut bari waa na kuy wax di woote woo tawxiid waaye ñu ci bari nag xamuñu ko ndax duñ jàng téere yi ahlu sunnat wal jamaa téere yi ñeneen lañu jàng ñi ñuy tuddee al mufakkirun xalaat rek lañuy demee seen xel rek lañuy demee seen yëg-yëg lañuy demee seen bëgg-bëgg seen bànneex alxuraan buñ koy jàngi dégguñu ko ndax alxuraan faaw nga dellu ci borom xam-xam yi ngir ñu leeral la ku fekkee nag doo jàng téere borom xam-xam yi doo ko mën a dégg kon ginnaaw aayaat yooyu suñu delloo ci waxi borom xam-xam yi danañ ca fekk luy fedd li ñu wax ndax bari waa na saa boo xamee ne yaa ngi wax di indi aaya nit taxaw fële bëgg laa taxé ni amuloo xam-xam lii sa déggin la ak lu ñu demee kon day daal di yell li nga dëgëreel loole wettali ko li nga xam ne lu borom xam-xam yi wax koo ci dem ci ñi nga xam ñooy ahlu sunna wal jamaa ci seen téere yi pas-pas dañ lay saxalal asli bi wax la it ñi nga xam ne dañ koo man te defuñu ko ak ñi nga xam ne dañuy jaxasoog ñu nekk ci neen te duñ leen inkaar ban àtte lañ leen di jox Cheikhul Islam ibnu Taymiyata rahimahullah ci majmuul fatawa ci bi mu wax ci litixaadiye muy kuréel goo xam ni daf leen a takfiir ci ay bidaa waaye comme niñ ko xamee qaida bi comme ni mu ñëw woon ci bi ñuy wax ci diggante al ixwaan wa rafida ci waxu ibnu abbas joo xam ne addaxaak moo ko taxal wax ni yadxulu fi l ayati kullu mubtadiin wa muxdisun fi ddin ila yawm alqiyama aw kama qaal radiallahu anhuma muy waxi borom bi subhanahu wa taala waxad nazala alaykum fi lkitaabi an ida samictum ayati llahi yukfaru biha wa yastahzau biha fala taqudu macahum xata yaxudu fi xadisin gayri innakum idan misluhum inna allaha jaamicu almunafiqin walkafirina fi jahannama jamia ngir woon la ni maana kii dem di fekk yéefar bi ci jamono yonte bi sallallahu alayhi wa sallam ñi daan dem di jaxasu yëfi di leen jàppale di leen dëgëral ca lañu nekk jaxasoog ñoom muy ñëy weddi ay yàlla yi di ko sabote ñu ànd ak ñoom loola ko koy def yaag ñoom a yem mu tagsee leen ni ay naafiq ngeen yàlla day boole naafiq yi ak kéefir yi ci jahannama jamian ndax julit dëgg mu mënut dëgëral ab yéefar ci caaxaan ak luy suufantal luy xotti ormay diine naka noonu ki xam sunna am fiiraange ci sunna bëgg sunna dëggu ci du mën a dëgëral mukk koo xam ne dafa nekk ci biddaa nga xam ni safaanu sunna la soo ko defee rek la muy tekki mooy loola moo nekk ci soxol donte yaa ngi feeñal leneen la al imam ibnu Batta doon wax ci wax ni yàlla nañu moytu biddaa yi nga xam ne moom la tuddoon waaye tuddaale ci nag képp koo xam ne yaa ngi farek ñoom wala nga leen di dimbali wala nga leen di défendre donte sax dafa nekk kuy feeñal sunna kon cheikhul islam dafay wax ni wa yajibu uqubatu kulli man intasaba ilayhim aw dabba anhum aw athna alayhim aw azama kutubahum aw urifa bi musaadatihim
ومعاونتهم أو كره الكلام فيهم أو أخذ يعتذر لهم بأن هذا الكلام لا يدري ما هو أو لا يدري ما هو أو من قال إنه صنف هذا الكتاب وأمثال هذه المعاذير التي لا يقولها إلا جاهل أو منافق. mu ni dana war ñu sanctionné ñu mbugal képp kuy askano ci ñoom kuréel googu nga xam ne moom ixtiraaf na am saraaxa ni ci ñoom la bokk nga xam ne ñoom ñoo nekk ca bopp ba waaye yemu ca waaye mu ni aw dabba anhum wala koo xam ni sax moom mën na amu ni man bokkuma ci ñoom duma ci ñoom masalan ki wax ni man duma ixwaan yi waaye nag muy défendre al ixwaan kooku yulhaq bil ixwaan huwa ixwaan yi du défendre aw nit ci seen diine ci seeni jikko ci seeni doxalin ci seen manhaj lu may ni danga gërëm la ñu nekk soo ko gërëmee nag donte yow tuddoo woo tur wa ñuy tuddoo loola laa ibrata bi comme la ñu nekk ca dañ leen di attaqué ndax ñoom kenn attaqué leen ngir seeni jëmm wala seen xeet seen dar fu ñu mën a bokk der bu ñu mën a yor xeet bu ñu mën a yor boo nekk ixwaan yi ahlu sunna dañuy dal sa kaw kon dañ leen di attaqué ngir pas-pas ak manhaj ba ñu yore kon nag yow booy défendre ñoom da nga leen di défendre ngir seen manhaj boobu kon dañ lay daal di atte seenu atte mu ne aw asna alayhim wala mu leen di tagg ku leen di tagg dañ lay yamaleeg ñoom ndax tagge gi ak défendre gi moom daanaka benn défendre gi da nga fekk ñuy wax ci ñoom nga leen di setal tagg gi mooy da ngay leen di wooteel da ngaa bëgg ku leen wuy su ko ànd ak ñoom aw azama kutubam wala muy màggal seen téere loolu lépp benn la seeni téere la ci nekk mooy seeni afkaar seen xalaat seen manhaj seen diine da ngaa bëgg kon ku jikko woo ku melo woo la nekk ci seeni téere daf la yéem aw urifa bi musaadatihim wa muawanatihim lii dafay delluwaat ci li jiitu lépp bokk na ci musaada ak muawana nga leen di défendre di leen tàgg di màgg seeni téere waaye nag mën na làmboo leneen comme musaada wa muawana bil madda di dimbalanteeg ñoom ci matériel di dimbalanteeg ñoom ci moral ndax li romb lépp lu ci nekk rek da nga leen dimbali ci moral ndax da nga leen di dëgëral ku ne xam na ni kuréel gi di jamaatu Ibaadu Rahmaan ñu xam la ñuy jëflanteeg yeneen kuréel yi nga xam ne ñu xam la ci bidaa ci seeni xew-xew ñu cay bokk di ca teew di ca participer ci matériel ak ci moral mu ne aw karihal kalaama fiihim wala muy bañ ko wax ci ñoom bari waa nañuy askano sunna waaye nungu wuñ ko wax ci ahlul bidaa nunguñ ko wax ci yoon yi nga xam ne dañooy wàcc yoonu sunna di dund ci ay bidaa guddeeg bëccëg mu ne aw axada ya'taziru lahum wala mu leen di wutal ngànt léeg-léega mu nekk koo xam ni day bëgg woon ni moom mi ngi ci sunna waaye ko am tolérance la di jéem a wutal ngànt ñoo ne kon mooy ñoom la ñu nekk dëgg la loolu tanaqut la contradiction la faw nga nekk ci dëgg te lépp lu safaan ak moom nga bañ ko dénoncer ko ki am ngànt na am dañ koy wutal ngànt waaye nag ki amul ngànt buñ ko jéem wutal ngànt kon ñamay wax mooy ña seen mbir leer ba noppi yow nga taxaw di leen défendre di leen jéem wutal ngànt mu ni wala mu leen di wutal ngànt di wax ni bi ann hada al kalaam la yadri ma huwa aw la yadra ma huwa kenn xamul lu mu doon maanaam seeni wax mu leer nañ ñi nga ñëw yow di ko layal di wax ni yow ni nga ko bëgg a dégg ne mu noonu aw man qaala innahu sannafa hada al kitab wala mu ni maanaam dana war tamit ñu mbugal uqubatu kulli man qaala masalan innahu sannafa hada al kitab naa waaye kii boroom xam-xam la kii def na lii taalif na téere sàngam def na lii def na laa maanaam léeg-léeg nga gis ci ñi nga xam ni danañ taalif loo xam ni dëgg la waaye nag booy xool la ëpp ci seen mbir wala booy xool seen manhaj maanaam jumlatan da nga gis ni manhaju ahlil bida léeg-léeg am koo xam ne ci boroom xam-xam yi doon maanaam jumlatan booy xool huwa sunni waaye nag tàbbi na ci mbir njuum kooku danañ ko nangu waaye danga gis koo xam ne mën a taalif lu baax lu dëppook sunna waaye nag jumlatan booy xool manhaja moom manhaju ahlil bida kooku dañ ko war a inkaar waaye dangay gis koo xam ne day woote ci li ñuy wax muwazana
boo waxee ci moom itam doon ngaa wax ci mun a ndax def na téere sàngam def na téere sàngam loolu musiba la. nee na wa amthal hadihi almaazir mana qaala aw xaala masalan amthal hadihi almaazir muy indi di wax yeneen yu mel ni xeeti ngant yi allati nga xam la yaquluha illa jahilun aw munafiq du ko wax lu may ku réer ku xamut wala koo xam ne ab naafiq la. mu teg ca ni bal tajibu uqubatu kulli man arafa xaalahum walam yucaawin ala alqiyaami calayhim fa inna alqiyaama ala haulaai min acdami alwaajibaat. mu ni dafay war sax ñu sanctionné ñu mbugal képp koo xam ne xam na seen xaal te nag taxawut ci dimbalanteeg ña jàmmarloo kuréel yooyu donte moom xëy na mën naa bañ a bokk te ñay jàmmarloo ca anam nga gën a fees waaye kum mën a doon la nga man sax danga war a participer ci jàmmarloo googu boo nekkut boroom xam-xam bu mën a wax jàmmarloo ñooñu nga participer ci anam gi nga xam ni si nii man nga ko. fa inna alqiyaama ala haulaai ndax taxaw jàmmarloo ak ñii min azami alwaajibaat dafa bokk ci warteef yi nga xam ne si nii moo gën a mag kon kenn ku ne danga ca war a def sa kem kattan loo mënul nag mënoo ko laa yukallifu llahu nafsan illa wusaha waaye bis boo mënee mën a wax te waxuloo wala ngay jéem a taxaw di gàllankoor wala ngay galgal ñi nga xam ne ñoo wax di leeral su boobaa yow danga yelloo ñu sanctionné la ci li nga xam ne moom mooy yey ci yow ci ay wax dal sa kaw leeral sa mbir ilxaaqala fi nga xam ne ci fa nga bokk ndax léeg-léeg ni dana feeñal sunna bëgg a làqto loolu taxaw ci kanamu ki nga xam ni dafay xeex caaxaan ak bidaa. mu ni ndax ñooñu nga xam ne dañ leen a war a xeex afsadu al uqula wal adyaan ala xalqin min al mashaayixi wal ulamaai wal muluk dañoo yàq ay xel ak ay diine ci kaw ay mbindeef yoo xam ni ay sëriñ lañ ay kilifa lañ ay borom xam-xam lañ wala ay buur lañ wala sax ay njiit. nee na wahum yashauna fi l ardi fasadan dañuy dox di yàq ci kaw suuf wa yasudduuna an sabilillahi ñuy dagloo nit yoonu yàlla. mu ni fa dararuhum fi diini acdamu min darari man yufsidu ala almuslimina dunyaahum wa yatruku diinahum ka qutaaci tariq wa ka tataari alladina yaquzuuna minhum al amwaal wa yubquuna lahum diinahum wala yastaciinu bihim man lam yacrifu. mu ni loraange yi ñii ci diine moo gën a rëy loraange yi ku leen di yàqal ku yàqal jullit ñi seen àdduna maanaa nee na te bàyyi leen li nga xam mooy seen diine seen àdduna comme seen alal masalan nee na comme ñi nga xamee agresseur lañ yu taxaw ci yoon nit ñi di nangu seen alal wa ka tataari alladina yaqusuuna minhum amwaal wala sax xeet woowu nga xam ñooy xeetu tataar jóge woon ci acharq di ke jullit ñi di leen rey ak di jël seen alal. nee na waaye nag ñu bàyyi leen ak seen diine wala yastahinu bi man yaarifu mu ni du xeeb seen mbir ku leen xamut lul waa ku leen xamut. mu ni fa dalaaluhum wa idlaaluhum acdamu min an yuusaf maanaam seenu sànkute ak seenu sànke maanaam moo ëpp na ñu koy melal maanaam kenn mënu koo melal maanaam ngir rek rëy na ci anam goo xam ne si ni jéggi na dayoo. maanaam dafa la bëgg wax ne la daal li ñuy wax ci ñoom lenn la rek ci seen mbir foo ko takk weesu na comme niñ koy waxe. mu ni wahum ashbahu nnaasi bil qaramita mu ni ñoom ñoo gën a nuru nit ñi ci alxaramita al batiniya nga xam ni firqatun mukaffara ndax seeni pas-pas yu yàqu bokk ñi nga xam ne dañuy tawil alquran ak sunna ci ñu dëppoog seen bànneex mën a tawilaat yoo xam ni fasida batiniya yu soreek li nga xam ne si moom mooy alluga wa shara. mu ne wa lihada hum yuriduna dawlata tatar wa yaxtaaruuna intisaarahum ala almuslimin li moo tax ñoom dañuy bëgg réewu tatar ak nitu tatar nee na di bëgg seen ndam ci kaw jullit ñi te ñoom dañuy askanoo ci lislaam lañ. mu ne illa man kaana aamiyan min shiyaihim wa atbaihim fa innahu la yakunu aarifan bi xaqiqati amrihim. mu ni nag ñim dul melal melokaan yooyu mooy ña nga xam ne ay awaam lañ ci seen mbooloo ak seeni al toppe ndax ku mel noonu ci ñoom du xam seen dëgg-dëggi mbir kon fii
aw nit la ñoo xam ne daf leen a takfir waaye nag takfirul seeni awaam loolu mooy lu bari ci li nga xam ne mooy doxalinu boroom xam-xam yi maanaam koo xam ne moom xamut mbir yi daal te lënt dafa amee lënt ولهذا يقرون اليهود والنصارى على ما هم عليه ويجعلونهم على حق كما يجعلون عباد الأصنام على حق mu ni lii moo tax dañuy saxal yahud yeeg nasaara yi ca lañu nekk nee na di leen def ni ñoom kat jàpp ni la ñu nekk daal dëgg la comme ni ñu jàppee ni ubadul asnaam ci bopp la ñu nekk dëgg la wa kullu waxidatin min hadihi min azami alkufri benn bu ne ci yi nee na bokk na ci kéefar yi gën a rëy mun wa man kaana mudinan li danni bihim waddaa annahu lam yaarif xaalahum arafa xaalahum fa in lam yubayin lahum wa yudhir lahum al inkaar wa illa ulhiqa bihim wa jucila minhum nee na koo xam ni yaa ngi rafet njort ci ñoom di woote woo ni xamuloo seen xaal nee na kooku nag xam na seen xaal léegi nee na koo xam ni xam na seen xaal nag ginnaaw lii te taqalikoo wut ak ñoom feeñalut ak inkaar ca ñoom maanaam inkaar leen ginnaaw bu ko leer di ñii li ñu nekk du dëgg nee na kon kooka day daal di yell ñu daal di koy boolek ñooñu jox ko seen atte jàppe ko kenn ca ñoom wama man qaal li kalaamihim ta'wilun yuwaafiqu sharia fa innahu min ruusihim wa aimmatihim ku taxaw nag di wax ni seeni wax maanaam am na ta'wil maanaam buy dëppook sharia maanaam bu wone daal seen wax jooju manees na koo dëppaleeg sharia muy kuy jéem a indi ay suba kuy jéem a indi ay lay pour layal leen di jéem a rafetal seeni wax nee na kooku moom xamal ni ci seeni njiit la bokk ci seeni aimma la bokk fa innahu in kaana zakiyan fa innahu yaarifu kadiba nafsi fi ma qaala koo xam ne daa wax loolu te nekk ku muus na xam danga xam moom nit la kuy xam ne si ñi moom la mu wax ay nar la maanaam ku wax loolu te nekk ku muus dana nekk koo xam moom ci boppam xam nañ la muy wax du dëgg dafay nekk ku topp bànnee xam rek day nekk koo xam ne mu kaabir la kuy rëy rëyu la koo xam ne munaafiq la mën a xam ne dëgg waaye nag bànnee xam moo ko bàyyi ci loolu mu ne wa ida kaana muctaqidan li hada batin wa zahirin fa huwa akthar min an-nasara su fekkente ni nag kay wax loolu ci ñoom daf ko fas ci biir wala ci biti kooko moo gën a weddi sax an-nasara mu ni faman lam yukafir haulaai wa jacala li kalaamihim ta'wila kaana an takfiri nasara bi tasliisi wal ittihaadi abad wallahu alam mu ni al ittihaadiya ñii ak seen pas-pas yooyu ku leen yéefarloo wut di jël seen wax jooju di ko jéem a dëppaleeg sariya di ko wutal ta'wil di ko jéem a rafetal di jéem a indi ay lënt ngir rafetal ko nee na kooko de mu yéefarloo ñi nga xam ne ñooy nasaara ci wax gi ñuy wax ni inna allaha thalithu thalatha ak di wax littihaad di wax ni yàlla dafay wàcc masalan dafay jaxasoo isa dafa wàcc ci isa dafa jaxasoo isa ak yu ni demee mu ni kooka maanaam lii la gën a sori maanaam kooka daal maanaam yéefarloo nasaara yi la gën a sori su fekkee nu wute yéefarloo yéefarloo an nasara la gën a sori mu mel ni ki ñee la ñuy wax dafa mel ni kéefarloo goo xam ne sax moom moo gën a garaaw li nga xam ne moom la an nasara di wax wallahu aalam ku setantal nag da nga gis ni al ixwaan al muslimuuna tey li nga xam ni cheikh bi mu koy wax da ci am loo xam ne maanaam dafay appliqué ci ñoom ñi nga xam ne ñooy littihaadiya mu leen dinoo rek al qaramita al batiniya ci fare gu ñuy fare ak ñi nga xam ni mooy dawlatu tatar te ñu ay yéefar ñoo xam seen mbir leer na ba doon bëgg seen ndam ci kaw jullit ñi da ngay gis ne al ixwaan al muslimun dañoo fare ka rafida noonook ad dawla al salafiya al saudiya loolu di lu ñu xam xatta ña nga xam ne dañoo dëkk ci biir saudiya te yore fikrat li xam ne al sururiya loolu ñoo noonu ak dawla boobu di wax ci ñoom dañuy wax ci ñoom muy lu ñu xam noonu la ixwaan mel ak dawla boobu ak seen manhaj ak seen doxalin waaye nag dem jàppaloog dawla bi di al Iran wala dawla bi nga xam mooy Iran
ñu gis nañu doxale bi ñu jotee bi ñu tegee loxo fa nga xam ne Misra yaatal leen woo leen delloosi leen loolu da ngay gis ni ñoom nuru nañ kon ñi nga xam ne ñooy littihaadiye ci buntu boobu li muy wax it ni dañuy saxal al yahud wa nasara ci seen diin wax ni ñoom ala xaq naka noonu ubadul asna wax ni ñoom ala xaq loolu da ngay gis ni al ixwaan dañ koy jëflanteeg ñi nga xam ni seenu nekk ci bidaa dafa leer nañ min al turuq al muhdasa dañuy jëflante ñoom di leen jàppal ngant ci li nga xam ne moom lañ nekk waaye nag seen xaal ak état boobu nga xam ne moo nekk ci yoonu sunna it dafa leer nañ dawla bi leen gënal moom mooy ad dawla ar rafidiya ashiiya nga xam ni noonu saxaaba yi lañ noonu sunna lañ dawla yi leen gënal ci dawla yi dawlatu Turkiya bi nga xam ne ay sufiyanke lañ maanaam ci wàllu nit ña waaye nag ci wàllu état ba dawla almaniya la yooyu dawla ñoo leen gënal dawla bi nga xam ni dafay daw ci tawxiid ak ci sunna ci àtte ci asharia